dañoo ñëw ci kaw suuf fekk yàlla ci dëgg bind asamaan ak suuf ci dëgg yabal ab yenantam muy Muhammad ci dëgg mu andil ñu téereb alquran muy dëgg minal xaq jaa al xaqu ca yàlla muy dëgg ga ca la dëgg ga bàyyi koo dikk di dëgg di alquran ñu fekk Serigne Touba itam mu dig dëgg ñu fekk Serigne Touba muy dëgg gu wér dëgg ni suñ borom dëggoo Rasulullah dëgg ni alquran dëgg ni ñu amaat yeneen dëgg boo xam ne nii mooy Serigne Touba ci jëmmi boppam ñu daal di gis ak dëgg fas yéene topp ak dëgg baba ak dëgg di ñëw te muy dee baba ak dëgg di ñëwaat te muy dekki baba ak dëgg di ñëwaat te muy fay suñu borom bi nga xam ne diggi na ko te it kenn ku ne rek dana la fay say jëf. adduna dañ koo gisee ni bis boo xam ne timisam jot na nga xam ne waxatuñu ay waxam noonu ne la ñu gisee adduna wan ko ginnaaw amatuñ ci benn xémmeem téef jublu suñ boroom def Rasulullah muy suñu yenant def Serigne Touba muy suñu wasiila def alquran muy suñu tegtal def mbindum Serigne Touba muy suñu joxoñ ñuy dox tànk yu dëgër jëm ci suñu boroom subhanahu wa taala fowuñu réewuñu toppuñu caaxaanuñu dañoo xam bu baax suñu bopp xamit ci lañ war a ne xamit fañ jëm ak la ñu bëgg saa daanaka taxaw na ana fii lu fi jarati bëgg soxlaatuñu fi dara dañu ne bërit buur ngir jëm ci suñu boroom dañoo bëgg a dabi saxaaba yi àndoon ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dañoo bëgg a dabi mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba waaye àdduna fii kay amatuñu fi soxla su ma dee wax damay wax ci loo xam ne xaqiiqa bu wér a wér la man caaxaanuma nekkuma fi itam di wut loo xam ne nii day doon waxe kese damay wax ci dëgg tegtale ak dëgg na ngeen sant yàlla bu baax a baax tey gën a góorgóorlu fu ngeen toll jërë ngeen jëf